toppatoo doxal sa dox yow daal nga la fàtte leen te dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox mojo bu leen wutal bës doxal sa dox yow daal buñ la tàddeel doxal sa dox yow daal nga la fàtte leen te nga dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox yow daal bu leen toppatoo doxal sa dox mojo bu leen wutal bës bàyyi mu dem yow daal buñ la tàddeel doxal sa dox asalaamaaleykum mbokki di seetaan ci biir réew mi ak bitim réew nuyu nañ leen bu baax a baax seen mbokk seen xarit Madiop Mbaye Pekh àndandoo kook papaam xaritam léppam di Papa Zal tey Papa Zal ñu ngi fii ci podrom Ndiom Macodou Diop tey nag yaakaar naa la ñu am 29 journée ñuy ñaan yàlla nañu am 30 ak jàmm ak salaam tëj saison bi ci jàmm ak salaam tey nag Papa Zal gis nga li nga xamante ni moo am fii ci podrom Ndiom Macodou Diop muy grand prix chef d'état journée bi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar amateurs yi moom lañ doon xaar turfus yi moom lañ doon xaar borom fas yi moom lañ doon xaar waaye ñi nga xamante ni toile fa kàlla macha allah ñoo yëngatu ci wàllum course hippique yëpp bis bi lañ doon xaar ndax bis bi mooy journée du cheval gis nga ni nga xamante ni noonu la ñu toog taxawee nii di fii def plateau grand prix chef d'état baa ngi nii trophée baa ngi nii tey fan la war a dem kër Adja Thiou Diop fan la war a dem écurie professeur Sakhay Thiam fan la war a dem écurie Lampavar fan la war a dem xanaa ci Jili Mbaye mbaakol bi wala fan la war a dem wala Thiès gii lay toog ci ki nga xamante ne mooy Dieyna bu Sidi Ndaw diggante ñeenti écuries yooyu wala diggante ñeenti écuries yooyu ñoo seq grand prix bi ñoo seq grand prix bu nekk grand prix boo xam si na grand prix bu rëy a rëy la tey di am fii ci podrom Ndiom Macodou Diop bu Thiès kay xam naa du ma sori Papa Zal dama lay jox rek nga nuyoo. Babacar Mar dama lay wax bis bi tey taarix da koy bind histoire da koy bind bis bi tey moo tax képp kuy am fas rek bis bi moo tax kon dañuy nuyu ñëpp sant ñëpp ñaanal ñëpp jàmm di wax course bi yàlla na ci yàlla def jàmm bañ commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin kon nañ dem xool ba xam tey lan mooy am fii ci grand prix chef de l'état. Cey Mbaye ndaw lu lay Babacar Mar tey lii kenn wax. wutal sa kër bu fashion sol sa yére yu fashion yor sa oto bu fashion am àndandoo yu fashion di dox doxinu fashion billaahi duma lang ak ñoom nangu jëf gaay duma toog ak ñoom duma wax ak ñoom waa Medina équipe nationale pour Sénégal ñu ngi ci paddock bi 2 ans yi lan 20% la ñu yaakaar naa kenn ku ne mën nga raw sa morom mais attention am na ay vainqueur yu ci ne ëttu Demba Seck Mbaye mi ngi ci Diofior mi ngi ci. xale bu nangoo liggéey bëgg course nee naa ko yow boo gaa xale nga waaye dundee woo ko. gars yi jug nañu Papa Zal 2 ans yi jug nañu grand prix chef de l'État premier course bi nekk noonu Louga moo génn Baye Bara Diène a génn Baye Bara Diène moo génn ak Ndeye Fama Der Mojo Baye Bara Diène ak Ndeye Fama Der ak Ndeye Fama Der
ñoo génn waaye Joof Yor ngi ci biir Biso ngi ci biir Ndeye Anta ngi ci biir ma jóg. laay la gaa yaa ngi ci biir 2 ans ñoo nekk noonu. Joof Yor ñëw na Joof Yor ñëw na arrondissement. Joof Yor ñëw na Joof Yor ñëw na Joof Yor ñëw na Ndeye Anta ak ki nga xamante mooy Ndeye Fama Der ñoom dañoo jaar ci arras bi. Ndeye Anta ak Ndeye Fama Der ñu ngi jaar ci arras bi Joof Yor ñëw na Bisu ñëw na Bisu ñëw na Joof Yor ñëw na Ndeye Anta ngi ci biir Ndeye Fama Der ngi ci biir ma jóg sama yaram daw na la ilaha illallah. bi course tey course bi na lii mbaa jàmm la Ndeye Fama Der attaqué na Ndeye Fama Der attaqué na Joof Yor bañ na Louga dem na. Louga non kii Baye Bara Diène dem na. Baye Bara Diène ñëw na kanam. Baye Bara Diène ñëw na ci kanam. Baye Bara Diène ñëw na kanam. waaye Joof Yor ko sa Baye Bara Diène Joof Yor. Baye Bara Diène ñoom ñaar ñoo bokk benn kii. Baye Bara Diène Joof Yor. Baye Bara Diène Joof Yor. Ndeye Fama Der Louga loo. Baye Bara Diène Joof Yor. Bisu Baye Bara Diène Ndeye Fama Der. Baye Bara Diène Joof Yor. la ilaha illallah première Baye Bara Diène deuxième Joof Yor première Baye Bara Diène deuxième Joof Yor. waaw rawante bi dañoo liggéeyante bu départ rek xam nga suñuy rakk la ñuy rawanteel il faut ñu am nun def ak ñoom jéem leen a nax jéem leen a raw ndax fas yëpp ñoo bokk noo mën a daw waaw loolu la yàlla dogaloon ndax lu ñu liggéey la waaw kontaan naa waaw mooy boogoo raw première li day gën a dalal sama xel billaahi di dal di sant yàlla bu baax a baax Fallou nee na gars yi jug leen ay waay Fallou nee na gars yi jug leen premier deuxième mais ni mu commencé gul loo ci wax. non neex rek incha allah bu yàlla defee jàmm si kanam tuuti ndam li kër Omar Ba la jëm. san waaw am nañ ci yaakaar ak njort gu rafet yàlla nañ ko yàlla defal écurie Lamp Fall ca kaw ca kanam. nag li taxaw mi ngi ànd ak Ali Sala Diop borom daara sama yaram daw na Ali Sala Diop baasu réew mi nga xam ne biñ ko déggee ne ba léegi wax dëgg yàlla xel mu dal bu daara organisé course grâce à Ali Sala Diop. ndeysaan Matar Ba moo nekk noonu ma baag Mamadou Deni yàgg naa taxaw course yàgg naa jàppale course Matar Ba espoir yëpp la jël espoir yëpp lay jàppale waaye rawatina course bi nag course bi danoo am ci cër Matar Ba waaye cër bi ñu am ci moom Matar Ba jox nañu ko ba mu jeex tàkk waaye àndante doomu ndeyam xaytam ministre de l'élevage doomu Jolof mag bi ministre de l'élevage Alassane Diop yëkkat na loxo ba gars yi jug nañu 3 ans yi jug nañu moo nekk deuxième course grand prix chef d'État fii ci podrom ñoom kon Diop bu Thiès kaay kan lañu góonu Sanu Sall lañu door mu génn Sanu Sall lañu door mu génn ci kanam. gars yi jóg nañu waaye Sanu Sall ñëw na kanam waaye gars yaa ngi rungu topp ko gars yaa ngay rambal sama yaram a ngi daw ma Diop peex fii ci podrom El Hadj ñoom kon Diop borom gañaay Sanu Sall lañu door mu génn gars yi Thiès ngi ci ginnaawam Sanu Sall waaye ki nga xamante ni mooy ki nga xamante ni tool fa kàlla macha allah mooy Marie Père moo nekk 3e position dawal nañu laaw 2e position mais Marie Père moo nekk 3e position laaw ñëw na Sanu Sall ñëw na. Sanu Sall ñëw na Marie Père ñëw na laaw moo nekk 2e position bi Marie Père ñëw na ma Diop lay la. Marie Père ñëw na ci kawam Marie Père laaw Sanu Sall ñoo nekk ci kanam Marie Père laaw Sanu Sall 2650 mètres la 1650 mètres la sa fur la dawal nañu Marie Père ñëw na ci kaw ki nga xamante ne mooy Sanu Sall Marie Père Sanu Sall dawal nañu Marie Père mu ñëw ci kaw Sanu Sall waaye nag Sanu Sall mi ngi bañ ba léegi Sanu Sall Marie Père avancé na. Marie Père dem na. Marie Père ñëw na. Marie Père ñëw na ci kanam ma laaw ñëw na. laaw ñëw na. laaw ñëw na. laaw ñëw na. dawal nañu laaw. jamono ñëw na 3e position. jamono ñëw na ci kanam. jamono Marie Père laaw. jamono Marie Père laaw. jamono mu ñëw ci kanam. jamono Marie Père laaw. jamono Marie Père dalaat na ci kaw jamono mu jóg. Marie Père ñëw na ci kawam. Marie Père ñëw na ci kawam. Marie Père Abdou Khadir Mbaye ko moom. Marie Père Jili Mbaye ko moom Marie Père. mbakol bee ko moom. Marie Père ñëw na ci kanam.
Marie Père Jamono Marie Père Jamono Marie Père Jamono Marie Père Jamono Jamono première Jamono deuxième Marie Père troisième numéro 7 nekk ki nga xamante ne mooy Laaw. sobram penda ñeeme mi ci ngelelen bay Cheikh ma ñogu ñaay bur siin la ma ko la grand comptable brim nu wal joojo Alaaji Omar Jaw mbar jam nga yeddo mbar jam ngay fat naane président woote na sall ngaari buur gede dëgg loolu Babacar Mar ci ñaaw bul dem baay loolu mooy groupe Mbabor Omar Jawe mbar jam nga yeddo mbokk ndeyam Papa Jaase mi gor geek jom jeek taar bi lam ko di joosi mi ci barale alburi sa maam Seyna boy ya Mamadou Yela sa xewar Fatma Alaaji Omar Jaw lay seet wax leen ma fu mu toog sa man gi doo ci ñaaw bul dem bàyyi ma pour su am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindal sama papa ji nga xam ne lu ma nekk groupe 3 gis nga ñi ci box bi groupe 3 ñi ngi nekk 13 partants war na ci distance su 2650 mètres numéro 1 nekk Mambo King numéro 2 nekk Dolly numéro 3 nekk ki nga xamante ne mooy Damel Latir numéro 4 nekk Linguère Maguette numéro 5 nekk ki nga xamante ne mooy docteur Diakharañ numéro 6 nekk ki nga xamante ne mooy Karim numéro 7 nekk Baax numéro 8 nekk Taxwa numéro 9 nekk Jaamu Yàlla numéro 10 nekk ki nga xamante ne mooy Linguère Teeñ numéro 11 nekk ki nga xamante ne mooy Baraka 2 numéro 12 nekk ki nga xamante ni mooy Neleen Kaar numéro 13 nekk ki nga xamante ni mooy Mam Penda Sarr ñu jëm jël ministre Mam Penda Sarr Babacar groupe 3 ñu nekk noonu. gaay jug nañu troisième course bi jug nañu mooy groupe 3 ñoo ko daw ci distance 1650 mètres grand prix chef de la tey dimanche le 11 juillet fii ci Podrom Ndioma Kër Diop bu Thiès kaay troisième course bi nekk noonu groupe 3 kan moo génn. Baraka 2 moo génn ak Baax. Baraka 2 moo génn ndeysaan wax nga dëgg. tubaarkàlla macha allah gaa yaa nga rungu rek tim ko ma Diop fii ci Podrom El Hadj Ndioma Kër Diop waaye Baraka mi ngi yokk distance bi nag lii ba jàmm la. ndeysaan Baraka distance bi ni mu ko yokkee ba gudd na liñ ko bàyyi muy dem lii bu njaabee ci kanam bu ñu defee 2200 mètres mbaa du dem Baraka 2. ma Diop Mam Penda Sarr. Mam Penda Sarr mu nekk deuxième position. troisième position numéro 13 bi moo fa ne nekk nga xamante ni mooy Mam Penda Sarr Mam Penda Sarr. Mam Penda Sarr moo fa ne Baax moo ñëw quatrième position Jaamu Yàlla ak Jaamu Yàlla ñoom ñaar ñoo fa nekk cinquième position ak quatrième position. Jaamu Yàlla ñëw na. waaye sixième position gars yi dañu faa def benn groupe. Baax ñëw na Baraka 2 ñëw na Baraka 2 moo nekk ci kanam ba léegi waaye Baax. Papa Sall Mambo King mu ngi ci ginnaaw. ndeysaan te attention Mambo King tey Fallou Diop moo ko war. Fallou Diop moo picc mu ray gaynde. fi ne gars yi dañoo téye ci ginnaaw rek bàyyi gars yi. waaye Baraka 2 mi ñu ko bàyyi ci kanam muy galabe nii. waaw. bu ñu xefee mën a teg de Baax ñëw na. lii ba wóor na Baax ñëw na ci kawam Baax ñëw na ci kanam da nga naan ni ñu bàyyi Baraka 2 ak Baax est-ce que wóor na waaye gars yaa ngi koy leen di gën a. Baax bi daa mel ni Taxawa moo ñëw troisième position. sa sigaret sax ñii rek yow. Baax Taxawa. la ilaha illallah 2650 mètres du ay caaxaan. fas yaa ngi rambum golo. ma Diop ñu ko ca tournal Ndioma Kër Diop ba. Baraka mi ngi njàpp. ñu nga noonu mel ni ku jëm tournal yoonu Touba Mbacké wa. Baraka. ñu nga jëm ci 200 mètres ba. ñu ngi jëm si ci 200 mètres bi. ma Diop nag. gaa yaa ngi ñëw seen kaw. gaa yi nag wàññi nañ distance bi. wàññi distance bi ñu ngi ñëw seen kaw. gaa yi nag wàññi nañ distance bi ndax xamoon na ni loolu wóorul moo tax ñu ñëw dal seen kaw waaye Baraka moo nekk kanam ba léegi Baraka moo nekk ci kanam ba léegi ak Baax. Baraka. Baax ak numéro 11 bi nekk ki nga xamante ni mooy Baraka moo nekk deuxième Baax ñëw na Jaamu Yàlla ñëw na Jaamu Yàlla moo ñëw Baax ñëw na
Mambo King mi ngi ci arrage bi Mambo King a ngi ci arrage bi seen naa ko muy doublé. waaye dawal nañu ba dawal nañu. baax a nekk ci kanam. baax génn na waaye gaa yaa nga rumb nag dawal nañu taxawaa ci journal bi waaye baax ma ngi distance bi ma ngi yokk ba léegi. taxawaa baax ñoo nekk ci kanam. taxawaa baax ñu ngi ci kanam ba léegi. waaye baax ñoo nekk ci kanam. gaa yaa ngay dawal. taxawaa baax ñoo nekk ci kanam. baax dawal nañu baax nag. dawal nañu baax. waaye am na ko jaar ci taxawaa am na ko jaar ci péage ba. jaar na ci rap. Mambo King la Mambo King la Mambo King la. Mambo King la. li ba jàmm la. dolli tamit. dolli jaar ci arrage ba mooy xëcc bu weex tali bi. dolli jaar ci arrage ba. waaye ba léegi taxawaa baax. waaye baax mi ngi ci kanam ba léegi. baax mi ngi ci kanam ba léegi waaye. baax ñëw na ci kanam baax taxawaa. baax. baax taxawaa tegloo nañu. taxawaa baax. baax taxawaa tegloo nañu. taxawaa baax. baax taxawaa tegloo nañu. docteur Diakharañ moo ñëw. docteur Diakharañ moo ñëw. docteur Diakharañ ñëw na. laa ilaaha illallah. baax taxawaa docteur Diakharañ. baax taxawaa docteur Diakharañ ñëw na seen kaw. docteur Diakharañ ñëw na seen kaw. première baax première numéro 8 nekk ki nga xamante ne mooy taxawaa deuxième docteur Diakharañ troisième baax. noo rawante. Gadiaga noo rawante. Gadiaga da nga sax waroo wax loolu la sëriñ bi wax Gadiaga nga sotti nga seex doo wax Gadiaga mais Gadiaga doo wax ngeen mais noo rawante tey. mais loolu lan la non daga il faut ñu jox respect nit ñi. foog ngeen jox respect nit ñi bu ngeen def yi da ngeen notifier nit ñi ñun newuñu si des millions yoo xamante ne c'est du n'importe quoi pourquoi pas mënuñ jox kayit wan ñu wax nit ñi yeneen catégorie yi lu tax jëluñu leen ñu jël catégorie yi. waaw contrôle inopiné la. waaw ñoom ñooy tànn catégorie bi ak fas yi. waaw donc ça regarde que ñoom. waaw kenn mënu si dara. mais ñun loolu ñun kenn waxuñu loolu. annoncé nañ ko wax nañ ko. fan lañ ko wax. annoncé nañ ko wax nañ ko mais fan lañ ko wax père. waaw déglu bàyyi noonu rek bàyyi ñu jël fas. mais xam nga lii mooy yàq affaire yi lii mooy yàq affaire à chaque fois nañ bàyyi noonu mais loo gis day tegu ci règlement nañu jox kayit gi wane loolu am na ci loo xam. si Babacar Mar li antidopage bi la pour antidopage bi la gis nga jël nañ deret di ñu ngi noonu. antidopage fii ci Petromélages yow ma ko jox borom gañaay groupe 3 bi ñu dawee ba teer jël nañ leen. xanaa lii lu bees la. li lu bees tàq la lu ñu daj ci paquet mi ngi noonu. voilà monsieur le ministre nga ñëw ci prélèvement yi nga xamante ne moom la ñuy def tey muy antidopage tey nekk loo xamante ne tey la njëkk bi saison bi ubbeeg léegi nan nga jàngate lii gis nañ ci ay propriétaires yoo xam si ne bañ nañ sànq ni seen fas kenn du ko def prélèvement noo jàngate loolu. non je crois que xam nga modernisation dafa baax ci lu rek mbir boo koy def am loo jot a réussir am na loo xam ne da nga koy commencé def yeneen jéego loolu kese la rawati nag ne lii lépp nag. ministère de l'élevage waxtaan na ci woon ak waa CNG ba ñu xam ne handicap bi moom allah kulli haal lii dafay am waaye ñoom tamit CNG nangul noonu na leen que ne yeneen courses yi danañ def ay contrôle inopiné ñaar ñi nga xam ne ñoo jiitu donc lu ñu waxtaanee woon la ba tey donc je pense que waruloon a am xëccoo bu ndaw bi nga xam ne moo fi jot a am nii rek lépp rek pour moderniser pour que courses yi gën a nekk dans des conditions saines. kenn ku ci nekk li sa wërsëg yàlla jox la ko. non dafa am loo xamante ne dañ ko def te wax parce que liggéey bu fekkante ne da nga koy def ñëpp dañ see war a yem dañ ne woon dañuy contrôler déjà pour grand prix du chef de l'État ñëpp xam nañ ne at yi yëpp ñu génn grand prix chef de l'État fu contrôle amee dañuy contrôler fas yëpp ren ñu ne dañuy contrôler yeneen catégorie yi déjà amuñu ci information mais c'est pas grave ndax dañu ne contrôle inopiné la ñuy def mujj gi ñu ne catégorie bu nekk deux premiers yi dañ lay contrôler mu am ñaari catégorie yu daw yoo xam ne kenn contrôlé wu leen léegi bi catégorie bi dawee ñu ne dañ leen di contrôler fekk mu tombé man tamit samay fas raw ma ne su affaire bu gënoon rafet moo doon
ñu ratisser ko large fas yi nga xamante ne dañoo daw yëpp ñu contrôler leen mais bañ a contrôler ñii bàyyi ñii donc ñun dinañ jël. loolu moo tax nga doon kaas. looloo tax ma doon attirer seen attention xamal leen ne dinañ jël suñu matuwaay yëpp li nga xamante ne yoon loolu la ñu may ñu appliquer ko parce que lii du yëfu caaxaan lii dafa sensible mais suñu demee ne dañuy contrôler ñun loolu lañ bëgg suñu sañoon ñu contrôler fas yëpp comme ça ñu égaliser chance yi ba pare protéger fas yi mais nag dañ koy teg si yoon suñu bëggee contrôler ñii bàyyi ñii loolu duñ ko dam Pogal si sawade leti goysi atali be shepe kudali be sheikh yodu ko lembu beles kudali be sheikh bismo yodu ko lembu titier atali be sheikh le Muras groupe 3 gars yi jug nañu groupe 2 jug nañu ñu ngi nekk 8 partants war na ci distance 2650 mètres kan moo génn dafa mel ni doole moo génn dafa mel ni doole génn dafa mel ni kan nit moo génn nit bu suñu maay bu Kole Bao moo génn deuxième position nekk trêve bu Omar Bao junior troisième position quatrième position gars yi dañu fa def benn dank gars yaa ngi noonu nit moo génn bu suñu maay bu Kole Bao ci teewaayu monsieur le ministre des sports Makhtar Ba ci teewaayu ministre de l'élevage Aly Saleh Diop ak ministre yi fi nekk yëpp gars yi li ngi def njaabum golo lii moom kanteer la njaabum golo Rajaba womat fas yi Rajaba jiital womat fas yi Rajaba womat fas yi Rajaba womat fas yi Ndinde nekk ci kanam Papa Sall Ndinde nekk ci kanam dawal nañu Ndindi waaye gaa yaa ko sëkkatal Maga Diop a ngi ci biir Maga Diop a ngi deuxième position tubarkalla macha Allah Ndindi génn na troisième position Altaay fa ne bu professeur Sakhi Thiam numéro 8 bi Altaay ñëw na Rajab ñëw na Téléf ñëw na Mir wax ñëw na Ndindi yokku na di président Cheikh ñëw na président Cheikh a ngi ci biir Ndinde ngi ci biir Rajab mi ngi ci biir Altaay mi ngi ci troisième position bi waaye Ndindi génn na ba léegi la ilaha illallah Papa Sall li ñu def xam nga lan mooy lan lii mooy njaabum golo njaabum golo nekk nii kanteer la ñuy def dawalagun dañuy jàpp ndànk ba tàng après ñu déclenché gars yi dawal nañ de lii bu doon paree Ndindi tàkk na galopé la ñuy def nii Ndindi tàkk na Ndinde ngi xartu Ndinde ngi xartu Ndinde ngi xartu écurie Lamba Fall dafa mel ne dañoo am nañ ci 4 chevaux 4 chevaux lañ ci am war nañ ca mën a am dara Ndindi génn na ba léegi Madiop Altaay mi ngi troisième position bi waaye Ndindi ba léegi mi ngi ci kanam Madiop Ndinde ngi ci kanam ndeysaan Ndindi ak ki nga xamante ni toile fakala macha allah mooy Maga Diop ñëw na Maga Diop ñëw na ci kaw Ndindi Maga Diop Ndindi numéro 2 bi ñu ngi koy dawal de moo nekk ki nga xamante mooy Mir wax Fallou Diop ko picc mu ray gaynde Diop dawal nañu Mir wax Rajab ñëw na troisième position nañu Rajab dawal nañu Maguette Diop Rajab ñëw na troisième position oh Maguette Diop dal na ci kaw Ndindi nag Maguette Diop ñëw na kanam dal na ci kaw Ndindi waaye dawal nañu Rajab dawal nañu Mir wax quatrième position dawal nañu Mir wax Rajab dawal nañ ko dawal nañu Rajab dawal nañu Mir wax dawal nañu Mir wax dawal nañu Rajab Rajab bañ na Rajab Mir wax président Cheikh Rajab président Cheikh Mir wax la ilaha illallah la ilaha illallah cey groupe de seen doon def maintenant président Cheikh dafa mel ni ñëw na seen kaw président Cheikh dal na seen kaw président Cheikh dal na seen kaw président Cheikh dafa mel ni ñëw na seen kaw président ñëw na mais Maga Diop bañ na waaye Maga Diop mi ngi ci kanam ba Maga Diop bañ na Maga Diop bañ na Maga Diop bañ na dawal nañu trèfle ma Diop bañ na Maga Diop bañ na Maga Diop bañ na
Maga Diop bañ attention les Ziz. ñu ngi ci 200 mètres bu ñëwee tekki. attention les Ziz. ñu ngi ci 200 mètres bu ñëwee tekki. attention les Ziz. attention. attention. premier Maga Diop. deuxième Rajab. mi waxtaan ak soge yi. Omar la tudd yi baay baayam. Imagine côté Gueye la yaayam tudd yam nga nekk batte borom sekki jaayu na. ma dikk mi ci Lamba Fall jéeri ngo ni mi ci ndaat. vraiment mi ci Lamba Fall. dama ne ko raw nga leen. tey ci boole ngeen nga raw leen. ni ko war nga. bu yàgg ci matuloo war. ci diggante jatta ngi yàgg waq yi. ak tànk naari góor yi. ci la jàngaraam. Mor Ndiaye Baawo la. ak Ibrahima Baawo. yam nga nekk batto ku tudde baayam Omar Baawo Yacine Mbeng Awa Fall fëri fëreel jom ma joojo ma sama ni ma Fall joobe de culom bi mu grand la ilaha illallah Sala Fall fëri Yacine Mbeng Awa Fall fëri fëreel jom ma joojo Yacine Mbeng moo dem cox na am fa Sam am fa Moustapha Yacine Mbeng waaye nag Sala Fall moo dem Mbaawo di maamam moom mi taxaw Ibrahima Baawo la baayam tudd yam nga nekk batto borom sekki jaayu na borom. waaw grand prix bi moom lu neex la mais nag sama gars yi dana ànd ak dal yàlla mooy maye yàlla mooy joxe victoire ku nekk na nga ànd ak dal xam lu la yàlla may nga jël ko mais munoo jël lu la yàlla mayul. maa ngi seen Medina maa ngi seen Dumayeen maa ngi seen Aminou Ouma. ndeysaan tubaar kàlla macha allah maa ngi jàkkaarloo Auguste Babacar Mar daal tey grand prix bi kenn mënu koo wax ca fas yi dawuñu ma teer maa ngi seen mbel bu Abdou Khadir Mbaye jiili maa ngi seen Daaru Saam maa ngi seen tubaar kàlla macha allah Daaru Saam ngi nii dañu romb laa ilaha illallah waaye maa ngi gis Daaru Khudóos maa ngi gis xacc bu weex bi waaye jàkkaarloo naag Aminou Ouma maa ngi seen Dumayeen tubarkalla macha allah maa ngi seen expert comptable Babacar Mar grand prix bi histoire dana ko bind grand prix bi taarix dina ko bind lii tey jii ku ci raw mën na laa yóbbu fu sore sori. ak course bu nar a neex rek. course bu nar a neex course boo xamante ni fas yi si daw yëpp. képp koo xamante ni qualifié nga ci. mérité nga ko. képp ku fi rawit mérité nga jël fi première. parce que fas yoo xamante ni seen catégorie ñoom ñëpp dañ fa def exploit. kon donc bu ñu ñëwee tey ci grand prix chef de l'état bi feet la. numéro 7 bi kan la Babacar Mar way sàmm. laa ilaha illallah fas waa ngay wongu fas waa ngay kalngas fas waa ngay rambal ndeysaan Daaru Saam a ngi nii mooy Daaru Saam ma nga jokkate Kébémer dëgg Cheikh Massamba Diop Sam laa ilaha illallah Aminou Ouma ngi nii ndeysaan bin fi mujjee nag moo ñu raw Tidiane Lo sa attaque sa koñ sa gañ Aminou Ouma sa attaque sa koñ sa gañ loolu nga indi daal tey suñu borom loolu laa ñaan yàlla sa loolu mooy am mais ndeysaan dégg nga loolu du samay waxu Tidiane la Tidiane nee na sa attaque sa contact sa gañ loolu nag du samay wax waxu Tidiane la waaw du Baye Sall pexe ko wax de Babacar Mar li daw na yaram. Aminou Ouma ndeysaan bi ñu di génn moo li mbaa jàmm la moo li mbaa jàmm la. yàlla rek moo ko xam fas yi ma gis tey ku ne indi nga état ku ne mën nga raw sa morom que le maire gagne barke yonenti yàlla Muhammad sama yaram daw na ngoog di génn expert Daaru Khoudoss nga doon di génn expert Daaru Khoudoss yi génn expert Daaru Khoudoss di génn waaye maa ngi gis Daaru Samb Papis Niang jóg nañu Grand Prix chef de l'État tey dimanche le 11 juillet fii ci Podrom El Hadji Ndiaye Macodou Diop Grand Prix chef de l'État 29e journée saison 2020-2021 kan moo génn Dieyna Bassirou Ndaw moo génn Dieyna génn na Grand Prix ba départ nañu ci teewaayu monsieur le ministre des Sports Matar Ba ci teewaayu Ali Saleh Diop Dieyna génn na Dieyna Sidi Ndaw ko moom Dieyna génn na dañu war a daw Dieyna génn na bu Sidi Ndaw waaye gaa yaa ngi ko sëkkatal ma Diop ñoo ngay rambal ñoo ngay wongu Daaru Khoudoss moo nekk ñëw na deuxième position magistrat moo génn Daaru Khoudoss moo ñëw deuxième position troisième position Dieyna moo fa ne quatrième position gars yi def nañu fa benn dank bu mag a mag ñu ngi def njaabum golo parce que 2650 mètres la ñetti wër la ñuy wër ñu ngi nii jege sunu dañuy dellu Daaru Khoudoss ñëw ci kanam Daaru Khoudoss ñëw ci kanamu magistrat
Daaru Xudoos génn na expert comptable mi ngi ci 5e position bi Madiop Aminou maa ngi jaaral ci ginnaaw la ilaha illallah Daaru Xudoos ci kanam Daaru Xudoos moo génn ba léegi waaye magistrat attaqué na ko magistrat ñëwaat na ci kaw magistrat dal na ci kaw Daaru Xudoos magistrat Daaru Xudoos magistrat Daaru Xudoos seen naa duma yéen seen naa Auguste seen naa expert comptable seen naa Aminou Ouma seen naa Bel tubarkalla ndeysaan gaa yaa ngi jege si parce que yaa ngi def magistrat mi ngi si kanam magistrat mi ngi si kanam magistrat distance bi ñu joxe ba wóor na magistrat mi ngi si kanam magistrat mi ngi si kanam magistrat distance bi ñu joxe ba wóor deuxième position magistrat mi ngi si kanam waaye nag Daaru Sam moo jiital fas yi ma jóg dëgg la ndeysaan Sam nag moo jiital fas yi waaye nañ def ci moom attention ndax fasu deuxième tour la ma jóg dëgg la ndeysaan Aminou Ouma ñëw na expert ñëw na expert ñëw na expert ñëw na Aminou Ouma ñëw na Aminou Ouma nag jege si na Madiop Aminou Ouma jege si na Auguste jege si na la ilaha illallah Aminou Ouma jege si na expert jege si na Auguste jege si na expert ak Aminou Ouma ñoo génn Maxa Fall dawal nañu Maxa Fall Maxa gañ Aminou Ouma ñëw na ci seen kaw Aminou Ouma Aminou Ouma génn na Aminou Ouma ñëw na Ouma génn ci kanam Aminou Ouma génn na ci kanam Omar Ba Jool génn ci kanam Aminou Ouma génn na Omar Ba Jool génn ci kanam Aminou Ouma génn ci kanam Aminou Ouma génn dawal nañu Medina dawal nañu Medina dawal nañu Medina Aminou Ouma génn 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 on est grand prix chef d'État Aminou Ouma génn Aminou Ouma ngi ci kanam Aminou Ouma génn Ouma ngi ci kanam Aminou Ouma ngi ci kanam Aminou Ouma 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 Grand Prix de l'État Aminou Ouma raw na Grand Prix de l'État Aminou Ouma raw na Grand Prix de l'État Ababacar Mar nii la war a demee baaw ànd nii la war a demee baaw woo naa la baaw ànd nii la war a demee baaw nii la war a demee baaw Omar Ba oh baaw kooku yaayu Baye Ndiaye la Omar woo naa la baaw xool Omar Ba aussi ndeysaan oh ndeysaan Omar Ba kontaan na ndeysaan yàlla du fay wax Baye jëf Babacar Mar yàlla du fay wax Baye jëf waaw yam nga nag batte borom sekk jaay na ma dikk mi ci Lamba Fall jëri ngo mi ci ndaat raw na leen ci mutu la war na ci mutu la war raw na leen tey ci boole geen mu raw leen loolu am raw na leen Aminou Ouma raw na Grand Prix chef d'État Aminou Ouma raw na Grand Prix chef d'État waaw comme lu ma la waxoon rek di sant yàlla fu seen rawante ñu écrit yàlla may ñu ndam comme que yàlla may ñu ndam ñu ngi dolli di sant yàlla bu baax a baax maag yow ñoo juleendoo fajar sëñ Mountakha li sëñ Mountakha kay leer na dem leen te raw te ñëw non Grand Prix chef d'État bi nga tey préparé comme ni ñu rawantee si open bi rek waaw noonu lañ ko rawantee quoi waaye damay dolli sant yàlla maa ngi sant waa ñaag yëpp bàyyi ma kenn waaw di sant waa Kees tamit waaw sant waa écurie Lamp Fall di sant Omar Ba sant Adama Ba Omar nuyu nañ la mu jëm ñi ngi leen di sant daa mel ni ñaan nangu na
ñaan nangu na parce que tey ci Serigne Mountakha Mbacké ibnu Khadim Rasoul xalif général yi kullu murit fa laa jullee fajar yére bii ma sol sëñ Bass Abdou Khadim Mbacké moom ko jox sama Serigne Moussa Mbacké ñaanal ma sama papa ak sama yaay ñaanal ma sama yaay Ndeye Khady Kébé ñaanal ma sama ñoom Fatou Bawo ñëpp ak ñoom Met Diagne mi nga xam sama lépp la ak yéen ñëpp ñaanal ma donc lii dama koy sante yàlla du ndam lu ma moom yàlla moo ko dogal ñun fas yi dañ ciy foo kese man ku may daj ci course ku nekk xam na ko moo tax it ku ma jéem a xajamal da ngay xajam ndax man taalibe Serigne Touba kenn mënu laa xajamal dama lay wax rek li course bi président de la république son excellence Macky Sall moo ci def li yëpp ak le ministre des sports Matar Ba ak le directeur général du COUD ak ministre Yankoba Diattara ak monsieur le gouverneur de la région donc ñoom ñëpp ñu jàpp ci ñëw teew ci grand prix chef de l'état bi nga xam ñu ngi koy dawalal at bu nekk di remercier son excellence monsieur le président Macky Sall jagleel ko feu professeur Oumar Bao mi nga xam moom lañ ma tuddee moom moo juddale yaayu fas bi donc tey ma nga ca ba sax yal na ko yàlla xaar àjjana di sama xol sedd na ci sama yaay itam soxna Bali Mbacké biig ci guddi moo njox mu naan ñu ba suur ak sama xarit yi ma àndal tey muy Babacar Nene Mbaye di Moustapha Fall Tilala di ñoom Papa Mindou Gassama di ñëpp ak sama mag Modou Diana Diop nga xam ne suñu kilifa la moom mii li ñuy def nii defal nañu ko ba tay mooy grand prix chef de l'état donc duñu fàtte déwén. teg la ko 2 fois daaw yaa ko raw ren yaa nga rawaat ko. loolu mbirum suñu borom la yàlla moo ko dogal yàlla moo ko dogal man dama am gëm-gëm sànq dama ne la ku raw baax na du ñun ñooy daw fas yi ñooy daw donc sama xol sedd na ci samay waaju sama xol fekk na ci toute la famille Bao Moustapha Bao it sama mag moo ma yab bi may ñëw. donc may sant ñëpp di la sant yooyu tam ma jóob fa may waxee yow xam nga yàlla xam na ak Dame Fall ak Jibi Ndiaye yéen fi ngeen waxee yow ngeen xam ngeen yàlla xam na man xam naa ak tam suñu mag Sidi Diakhaté waaw président de la son excellence Macky Sall lim ñuy defal xam nañ ko mi ngi ñuy waaj a defal pose première pierre hippodrome national moom ku bëgg fas la fas rek lay nooyee donc ñu ngi ko ci sant di ko gërëm di sant tam ñi ci participer ñëpp waaw sant yàlla baax. gagné 2 minutes wuñu waaye Omar Bao Senior dama laa yàgg wax ne rawante xol la ku la gën xol ba mu dàq laa dimbali jaamu yàlla yi ñaanu jaamu yàlla yi kenn du ko encaissé di am defet Papa Sall waaw sëñ Mountakha mooy Serigne Touba dëgg la Serigne Touba dooy caaxaan déedéet kenn du Serigne Touba dëgg la coow li Serigne Touba la dëgg la Omar dafa liggéey Serigne Touba Omar dafa yëkkati waruwaay wu jar 100 millions jébal ko Serigne Touba sëñ Mountakha nekk Serigne Touba war ko dem julli ji jumaa Géejawaay loolu dooy caaxaan sëñ Mountakha dañoo dem Touba man a yow ak Omar mu ne ko Omar danga may bégloo kuy bégloo sëñ Mountakha nag foo jaar bég dëgg la ku liggéey fayeeku wax ji mën naa bari waaye yàlla du jël cëru Samba di ko jox ma Demba dëgg la wax dafa xuloo jëf ni ko fu ma yenn nga yàqu jëf di ko mu yegg su ma ñëwee nga tuxu Omar li muy jëf na leen bàyyi ñuy wax muy jëf day jëf rek waaye nag waaw maa ngi nuyu nag sama xarit ki nga xamante ni nag mooy Mouhamed Sarr démb moom laa yendool nit ku baax jàmbaar bëgg ay mbokkam nangoo liggéey yàlla na ko yàlla fay mu jëf Mohamed man tamit nuyu naa ko ndax ku la jàpp rek jàpp na ma ku ma jàpp na la maa ngi yow alxamis ak àjjuma la mburoog soow ak Gorelia comme ni ko président waxee grand prix président mburoog Gorelia fii ci Thiès mburoog Gorelia Babacar Mar kontaan nañ ci yow kontaan nañ ci bu Cissé Khadim Cissé kontaan nañ bu baax a baax ci yéen waaw jàpp na Babacar Mar dëgg la ndax ñun dootuñu famille buy xajaloo déedéet benn rek la ñuy doon suukar la ñuy doon ak café ak meew boole naan wala boole tuur te Babacar Mar mooy Gorelia bi mooy Gorelia dugg na ci ayca ba beneen yoon